bu ngeen mënul ñu jaay ko Mauritanie bari na ci réew mi de libaas nee na moom daal moo jàpp xale bi dugal ko ci wanag ba daa di summi tubeyu xale ba daa di jël ab laay njaayam ba amul fenn fu mu ko def bu ko defoon sax ci jumbax bi sax mu xaw a tane mu dem ba ci ginnaaw xale bu góor boobu am juróom-benn at daa di ko te ne toy dina yuuxu de xale bu am juróom-benn at ginnaawam nu mu nar a toll rawatina góor lii ma jàmm libaas nee na seytaane de moo ko dugg nee na c'est la première fois lii di ma arrivé maa ngi jéggalu maa ngi tuub maa ngi rëccu waaye ba ñu demee fële ca kër docteur wone na que ay yoon libaas ndeke mu ngi koy def xale bi te dee na ko de ginnaaw xale bu am juróom-benn at ginnaawam bi ubbeeku na de lu ko ubbi du dem duus de lu ko ubbi mooy libaasa fa doon ruux rëm tëmbi ay yàlla baax na kooku waa police Parcelles Unité 15 ko jàpp waaye boobu nag ba ñu gestoo rek waa gendarmerie bu Wakaam tamit jàpp nañu keneen waaw waa gendarmerie Wakaam ki ñu jàpp kooku tamit xale bu am 2 at bu góor la def rëm tëmbitam yaa Astu Gueye waaw nee na arrêté par la brigade de la gendarmerie Wakaam pour tëddee xale bu am 2 at ay nee na après les ginnaaw yu gaañu yaaku xale bi Paul Ousseynou Camara confirme sa présence dans la chambre xale bi ñu jiin mu ngi tudd Paul Ousseynou Camara nee na mu ngi woon ci néeg bi mais nee na deful dara xale bi waaye nag ba ñu yóbbee xale bi hôpital moom it gis nañu ginnaaw bi yëpp teppeeku na lu waaja waxoon rek cin bu faqul bënnul yax bi fa nekkoon fu mu jëm loolu à la une journal bee ko bind démb Libération donc moo tax souvent nit ñi bi ñu toogee fii naan ay Kaliphone sutura xaawi ngeen sutura Libération ngi nii nee na libaas taal moo tëddee cousin om bu am juróom-benn at journal bi ñëwaat ne waa ji nga xamante ni mooy Paul Ousseynou Camara tëddee na xale bu am 2 at fan la ko tëddee ginnaaw waa ana sutura journal bi suturaalul de mais bu doon ñoom Kaliphone ñu ne Kaliphone sutura journal bi Libération nga xam ne président de la République da koy lire Sénégal di ko lire adduna yëpp di lire te ñu nit nii rek la ñuy def de lu dul yoon rek ñu ñëw fi wax mais après nit ñi ñoo naan xaawi sutura da ngeen di yàq gor da ngeen di yàq nit mooy sénégalais rek yàlla baax na maa ngi sax démb ay dagg ci TikTok bi sëñ Bada dof boobu ca Maroc di live di wane photo naan xawma xale bu jigéen bi yor naa say taatu neen mu woo xale bu jigéen bi woote di jooy ne ko baal ma mais TikTok bi ba mu daj gisuma kenn ku live wala def vidéo di dal kaw sëñ Bada ay bu doon Kaliphone Sall ay bu doon Kaliphone moo toog fii live woo xale bu jigéen ne ko yow sa taatu neen bii may gis nii nag yow am nga doom yow sa lii ubbeeku nii nag heure bi tama ëpp na ko buum ñëpp taal nañu live góor ak jigéen saytaane yi def vidéo naan kii mooy Kaliphone mais gis nga TikTok bi ñëpp a ngi koy partager di si wax mais gisu leen kenn ku def vidéo ne badali nga def ñaaw na kenn jéene ngi gis nga nu ma yàlla di àtteeg ñiy jàppee seen bopp ñooy waxkatu dëgg yi si TikTok bi wala dafa am ay jigéen yu gën yeneen jigéen dañuy waxtaan rek Bada Wave te mu nekk Maroc gis naa vidéo dagg-dagg mu toog en plein live mu ne xale bu jigéen sàngam say tëddantee ngi nii partagé naa ko xawma lan ak lan mu woowaat beneen xale bu jigéen kooku di wax voix am di feeñ ñëpp di ko dégg muy jooy di ko ne baal ma patati patata muy ay 3 jigéen ñu ngi naan tee nañu seen taatu neen di ko wax ñëpp di dégg kan rek ngeen gis ci TikTok bi mu taal live daa di ne lan moo tax Bada taal live am di wax xale jigéen ñi nii patati patata kan moo ko dégg Sénégal ba ci YouTube bi ba ci chaîne yi kenn waaye bu doon Kaliphone moo taal live am daa di ne xale bu jigéen bi tëggkatu bool la xaw ma lan ak lan say taat ak ni nga sa taat ba partagé ñii di dem di def vidéo naan gis ngeen taati nu mu xóotee
sénégalais di commentaire foofu naa yor naa vidéo yi ñeneen ñi naan passe ma vidéo yi kan moo am vidéo yi ma xool vidéo yi loolu rek ngeen gis ci TikTok bi ay bu doon Kaliphone suba teel la ñuy taal seen live ku siif jox keneen ki mu siif moo tax gis nga nekku leen ay nitu dëggu c'est turu Kaliphone bi moo leen di déranger léegi nag bu mu tax suba ngeen taal seen live naan da ngeen di wax dara ci Bada bu ko kenn wax dara c'est déjà parti parce que yéen ñëpp yéen a ngi TikTok bi gis ngeen affaire yi seeni ay moromu jigéen lañu toog di naan dañoo am seeni ay lomotif di ko partager di ko wax lu ne yéen ñi ne yéenay défenseur jigéen yi yéenay bañ ko wax dara jigéen dégguma kenn ci TikTok bi ku ci wax te pourtant gis ngeen vidéo yi de nañoon te dëgg ba ñu ngi koy naan mooy satu bool xaw ma tëgg katu bool ñeneen ñi tamit di naan kii tatouage la am amul tatouage gis ngeen ko ah amul ana défenseur jigéen ñi ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi amul kenn waxu si mais amul solo lii day wane ne que du ngeen ay àttekatu dëgg rek day wane ne que du ngeen ay àttekatu dëgg ok on passe beneen bi balaa ñuy ñëw ci cas bi yónnee nañ ma benn vidéo mooy bii femme bii doon wax femme bi daggit bii ñu déglu lu mu wax. xaara vidéo bi waaw ñu déglu vidéo bi. ñoo fi njëkk a jënd kër diggante Liberté 3 Alibesi ñoo fi boobu terrain 100 000 lay jar boo taxawee si kaa bi yaa ngi seen aéroport Yoff sama ñoom su ma waxoon sama sant léegi ngeen laaj leen agence immobilier yi nekk Dakar may naa dafa judd fekk alal Ameth Cissé jabaram ñu famille jabaram mun nañ jënd Ameth Cissé ak bu leen ma wax loo waay s'il vous plaît bu leen tax samay wax loo xam ne waruma ko wax xale bi dafa judd ci alal kii dafa fekk yaayam yor dama leen ko ñaante yàlla rek tax suñu doom bi ngeen di affiché dindi leen ko ngir yàlla maa leen ko ñaante yàlla rek tax kii defu leen bi mu amee bagam yaayam da ko yóbbu mu dem jàngi Canada Ameth Cissé dafa fekk kii am alal dafa fekk xale bi am alal juddu ci alal barki alxuraanu karim ñun ay saraxule lañu duñu waxantu dama leen ko ñaante yàlla rek tax may naa nekk sa kër gi kër ndeyam ma gis Ameth Cissé kii Kaliphone di live naan dégg naa mu ngi nekk Nicaragua ma ne allah akbar mais ñii ñoo dëgër fit dimbali leen ma rek te yàlla rek tax ñun ay saraxule lañu gis nga sëy bii du lépp la ñuy wax mais dama leen ñaan te yàlla rek tax tey bu ñu gënaloon lii du moo tax ñu bari ci famille bi nangu yoon sëy bi moo tax bu leen ma wax loo dindi leen xale bi affiche ki dama bëgg ngeen génne photo yi ngeen di affiché xale bi mérité wul li te yaayam ñun yaayam yi mérité wuñu lii ñun dañoo judd ci alal sama ñoom papa barki alxuraan est-ce que xam ngeen franco suisse ñu nga kebe bi muumi kebe jënd bu leen ma wax loo franco suisse bi muumi kebe jënd bu ñu nga kebe maamu xale bi fa la doon liggéey employé ñu nga kebe la kii maama milliardaire la woon barki salaatul fatiha ki jur yaayam may naa mi ki jur yaayam milliardaire la woon waa léegi soxna si xoolal da ngay déglu dama ne la waaw comme ni nga waxee ni yow dégg nañ la da nga yow si maanaam si xaalis nga juddoo quoi ci alal ñun dañu fekk alal Ameth Cissé taxul ñu am alal waa léegi ñoo ko njëkk a yor ay millions Ameth Cissé léegi yéen ba ngeen xamee loolu ngeen fekk benn doomeeraam bu mel ni Ameth Cissé loolu leen duggee si moom loolooy wax ji est-ce que yaa may dégg kañ nga xam nga li internet la du lépp la ñuy mun a wax affaire du sëy dafa doy waar ñii dañuy nangu xam li ngay wax ne xamoon da famille bi am na ñu ko wax am na ñoo xam ne lii da leen métti gis nga affiche bi nii sama waa famille ñu bari dañu mer parce que lii lañ doon bañ sëy bi ndax à cause de yi xaaj bi ñëpp dañu mer te yaay xale bu jigéen bi mooy jigéen joo xamante ne day yeewu 2 heures du matin di julli des fois jëkkër ji day jékki-jékki tourné di ko gis fekk yaay jaa ngi toog di julli yaay may naa du xool du siggi xool nit day xaar ba kër ñëpp ni selo mu jóg di julli te loolu bi ñu nekkee xale ba tey la yaayam dafa bari kersa yéen a ngi gaañ te xamoo leen barki alxuraanu karim ñu bari ci famille bi lii moo taxoon bu ànduñu ci sëy bi xaaj bi yëpp vidéo bi tey laa ko gis daggit la femme bi doon wax nee na moom ak yaayu jabaru Ameth Cissé ñoo bokk dégg naa mu ne toog naa sama kër dégg Kaliphone ne nu ko ga allahu akbar soxna si bul wax allahu akbar man dama ne rek am na ku ma wax mais amaguma si lu leer ba may wax ni ko du dégg ku ñu lebal sa bor nag nga mer li nga lebale moo baaxul
Ameth Cissé yéen a ngi ci TikTok bi doon gis lu muy def bu baax yéen a ko gisoon Clara defu ko waxu ko mu ñëw ne Clara korte na xale bu jigéen moo ko rey ana njabootu Clara boobu ñu ngi jooy parce que Ameth Cissé mu ngi tuumaal seen doom man ndayu mbill bi ñaata yoon la Ameth Cissé wax sama jabar ba ne sama jabar man maa ne dafa xeeñ di ko saaga lu ne mu wax dañu wante dëgg boobu ana samay mbokku jabar dañoo toog muñ Ameth Cissé ñaata yoon la attaqué Rox boobu ana ay mbokku Rox dañoo toog muñ Ameth Cissé ñaata yoon la attaqué Aïcha Thiam xale bu jigéen boobu ñu tëjoon ci kaso bi bu ma juumul Aïcha Thiam boobu Gambien rek a jógoon sax di dal ci kawam mbokk Aïcha Thiam yooyu dañoo toogoon di muñ donc bu ngeen demee ba benn moment ngeen gis Ameth Cissé ngeen may ko seen doom ay sénégalais jël di taf seen doom da ngeen di toog ngeen muñ comme nu sénégalais yëpp doon muñee yéen wax waru leen te soxna si damay dégg sa biir wax ay waxu xaalis gayax ay saraxule lanu am nañu immeuble am nañu hey am leen àddunaak lu ci biir loolu sénégalais li jëntewuñ ko ci biir wax bi yëpp waxoo papam moo nekkoon imam sàngam yaay moom moo doon yóbbu nit ñi màkka ay papam am na kër fii agence yi bari ñoo leen dénk kër xaalis boobu dañoo xam fu ñu jógee ndax lew na wala lewut lu sunu gat ci seeni immeuble da nga gis fii benn sénégalais bu ñëwee benn borom immeuble nga bari wax nga dugg ci live bi di wax loo xamul naan sëy bi am nañu ci ànd am nañu ci àndut mais man loolu xam naa ko papa xale bu góor bi àndut ci sëy bi xale bu jigéen bi jabaru Ameth Cissé papam àndut ci sëy bi yaayam moo ci ànd excusez-moi ma dindi ñii di def ay demande cadeau yi la ok xale bu góor bi papam bañ ko ne Ameth Cissé la ñu may doomam àndu ci mais xam nga souvent lu neex doom day neex yaayu jabar jee ci ànd mais papa ji àndu ci mbokk papa yi ànduñu ci mais xale bu jigéen ba bu ñëwee ne rek kii laa bëgg jëkkër yaay souvent day ne ah sama doom yow loo bëgg naa loolu moo andi problème famille bi donc Ameth Cissé bu demee ba xam ne takk na jabar mu bëgg protéger jabaram warul toog ci TikTok bi di tëkku ay nit di wax ci ay nit di wax ci ay jabaru jàmbur ak i jëkkëru jàmbur